Sai, bye Cathy. Corail, bye Mimi. Boy, bye Ajikama. Placage, bye Babish. Black Beauty, Minglen Andel Chi, Décembre, I Fullless HD, ak I Vibe Club. Being in Gisney, Matakal Asu, Fullless HD. Sula nexé day melni comme sa caro sula nexé nga def ko milia gis nga mi ngi ni plaquage baye dabish pou sans col bu la nexé tak sula nexé tek yena koy gissel ni sen bop vibe couleur yima len don wax ngi ni baye fa toujours pose bi sans col en couleur somo la nak te couleur yep ki bi black beauty lañ koy defare gis nga frontal bi ngi ni ñu tegal ko ko ñu plaquer ko ba mu naturel vibe couleur benen mi ngi ni plaquage bay kati gis ngeen coupe bi ni mu jongoma ñu plaquer coupe ni ba mu rafet toujours da nga yaakar dañ ko poser def ci col mais pose sans col la bi moy gruy bay aji ama toujours frontal pose sans col yene ko gissal sen bop couleur boko jox dakoy genné plaquage bi ngeen ni naturel comme sa karaw la lay jox te couleur bi soleil du ko yaak dara du ko yaak yépp yene na len ci décembre bi ngeen ñew ci ak black bi tu mu genné len ci yene ñepp.